أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وصلى الله على سيدنا محمد أفضل من علم من الله وعلم، وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم بسر قولك وعلمك ما لم تكن تعلم، نسألك أن تعلمنا ما ينفعنا وتنفعنا فيما علمتنا، إنك أنت العلام الغيوب، إنك أنت علام الغيوب. ربي زدني علما، ربي زدنا علما، ربي زدنا علما وفهما لكتابك. مبكي قروبي نيونغي لندني ينيب كباتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلين زيارة لديك ينتي سين درس بيني دان أم ci dimanche bu nek ak al khamis muy aju ci ahkamu tajwid pour ñu xamé ci kayfa naqra'u al qur'an, nan lañuy jàngé al qur'an ju set ju rafet diko tajwid. Te ñu tannon nak te bi tuddu al mulakhas al mufid fi ilm al tajwid, kiko talif tuddu Muhammad Ahmed Ma'bad dekk Egypt dib Maliki bok ci madhhabu Imam Malik dan jangale nak tajwid ca dekkou sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al madinatul munawwara. Tere bobu lañu jël def ko muy tere bi ñuy sukkandiku gannaaw katanu yalla bi, tek ko ci kanam jital ko muy ra'id bi ñuy gëstu nak yenen tere yi ci dess pour mëna am luñu mëna waxtane yeen. Tay ñi ngi tollu ci téré bi bo ubé page numéro 34 da nga fa fekk ahkamul lamati sawakin al qism al awwal min al lamati sawakin lamul ismi al hukm al awwal lilami al izhar al lamat jam'u la al lam moy harf lam la bo do bind laka wala ngay bind hal wala ngay bind waladun lam gogou moy gen lam budé yu bari nak muy allamat as-sawakin moy jam'u as-sakinatu as-sakinatu moy ak lam gen gok da sukun allamatu sawakin nak moy ay lam yo xamni ñom dañu sukun bi maana dañ leena mas nek xawna sakkan nak ci al-qur'an bari ay tour waye nak jexewul te insha Allah taala daray alquran jexewul te du jexe ndaxte wala qad yassarna alqurana lol la yalla wax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam wax nak alquran jexewul waye nak lum jexe bi jexe di faaw nak jangess ko amma jangoko ba nopi nak beug wax ni da jexe da nga war ni jangna ko waye munu mako xam ta jang nako munu mako xam taxatu ko yomb legi yombatu nañ len ko bokk jang rek te nak bu kenn defeni mom man na ba wessum jang nda mu defeni ñak na man ba waratu la jang ñu ñepp jang legi nak lam yi nga xam dañu sukkun ci alquran dañ ci jël ben xaj bi ndik bo xamni lamu al lañ koy wax lam go xamni day dugg ci tour pour jëlé ko ci nakira yobbu ko ci maarifa xam nga tour ci lugha al arabiyya suñ ni won tilmizun boni won nadi li tilmizan wol ma ab eleve wol ma ab xale na wala nga jël walad nadi li waladan wol ma ab xale bum la wol
waccion ak liñ ko sant ndax la dang ko wax ben xalé buñu mëna xam ab xalé rek nga wax wal ma ab xalé mu wala ab xalé bu mënti doon mom def na lañ ko wax so ne ko nadi li al walada wal ma xalé ba def ci alif ak lam suñu genn rek ku ñëk yam wala fa wu day fekk xalé ba xamoon nako amna lu ngeen waxe lu ngeen waxtanon ci xalé boba bam xam xalé ba so ne ko wol ma xalé ba bu fa joge du genn rek seenu xalé du ko e wuyul dana day wër ba ni ana diw sangam ni ko mo ngi ni mu ko wuyul lam gogi nak nga xamni mo ñakona am ci xalé bi bañ wax ko walad rek wala dun moy ab xalé bu mënti doon xalé ñetti atak xalé fukki atak juroom ak xalé bi ci digënté bi bob wala fak bob nar ak bob séré rek bob saraxul yépp wala rek la bo né al wala nak muy xalé ba alif ak lam gogi moy ñew fekk aw tour doon kuñu xamul deug deug même buñ xamé xéet wi waana xamnu kan la ci biir xéet wi alif ak lam gogi nak moy ñew fekk ko ci biir xéet wi ni diw mi la ñi koy wax al lamu ta'rif dañ ko ko wax dañ ko wax lamul ma'rifa lamu ta'rif moy lam go xam day xamlé ñu xam ki ñu jublu kum légi nak muni la ma hiya lamu al al nga xamni ak alifay andak ak lam duggu ci tul bu ko defé nak alif ga dañ koy bayyi jël rek lam gi ñi ni alif ge mom mbir mi ñi ni alif lam ge ko mom ñi ni ñom ñaara ko bok waye dal ñi ni lam gi ñom la seeni mbir gëna siiw ñin la nak lamu al moy lan damay dégg ñu jek jek rek indi ben leçon ci tejwid rek nan ma lamu al ak lamu luma xam lamu al moy lan mun la hiya lamu ta'rifi ak lam la go xamni su duggé ci tour day tax ñu xamni diw sangam na as-sakinati tayit lam gi day sukun bi maana ken mën ta wax ala al rek ngay wax ken mën do wax ala wala ali al rek ad-dakhilati ala al-asma'i an-nakirati ad-dakhilati lam gi fan lay dugg ala al-asma'i du dugg ci fi'al du dugg ci harf donte le dañ ñew ci fi'al ak harf ak seeni lam waye ki mom ala al-asma'i ci turi rek lay dugg an-nakirati turi nga xamni nak dañ ko def mu nek nakira nakira moy turu xamni xamnu lan la comme suñ ni won waw ku fi jaaroon ku mu doon ñu na ak goor la rek de ak goor la ak ñu ne kan mo fi jaar mu ne suñu goor ga fi jaaroon barki dem mo fi di kartay bo ne wa ma da man alladhi marra ñu ni marra bina rajulun ben wa dorom la fi ñu ni tay man alladhi marra ñu ni ar-rajul marra bina ar-rajul wa jojje nga xamone mo fi jaar tay legi kon lam gi hiya lamu ta'rifi moy lam guy xamle as-sakinati lam gi day sukun ad-dakhilati 'ala al-asma'i day dug tamit ci tur an-nakirati tur ya nga xamanteni bi dafa nek nakira li tu'arrifaha ngir mu jele ko ci nakira gi yobbu ko ci ma'rifa mu jele ko ci ñak buñ ko ñak xam yobbu ko ci ñu xam ko mislu al-muttaqin المتقين ولا المحسنين ولا الصابرين بوني متقون ولا متقين كسا بدون الف ولام من نانيو باغا خام نيومو بوني محسنين نكا نونو واي نك بو اندي ال دوغل كو سي موم دانيو كاي دالدي خام تي لي سيرو ربوري بو خامتيني بي دونا ديمبولي لاك كاتو عرب بي بون كو دي لاك مبا مروم مبند مو خام لو كان لا نجبلو وهابي نك دون كو لي جانغ ndax ñoom bidda lañ jàppe naxu jàppe ko ilmu tajwid jàppe ko saf ak balaga moo tax it tuuxi doona ci kaw tuuxi doona rek mu ni la ah waaw kay man kay gis naa ni léeg-léeg damay gis alquran mu am baatu nu ngi koy waxati rajulun وجاء من اقصى المدينه رجل واي كوكو كان لا مانا دون نين خمو نكو وجاء من اقصى المدينه رجل امول الف ا لام تي دا نغي دم بياك ني غيس الرجال قوامون على النساء من لا لام غوغي تي دغ داي تخ بنو خم باي تخ لاي تخ باني خامي كان لا نجوب كوم غني comme wala nga indi ko ci yenen lakk yu gën yeege
comme nga ni muslimun ak al muslim muslimun ak al muslim legui nak mun la kam hukman lilami al kam hukman lilami al ñaata at lam gogu am mun la lilami al hukmani ñaari at lamu al xam am genn ben at bu moy izhar izhar moy feñal ko benen bu moy idgham tagale ko min waw xana man fuma dox rek ci alquran mom bari na izhar ak idgham de annunu sakin ak tanwin amna izhar amna idgham am yenen almim sakina amna izhar amna idgham legi nga dikati fi ci lam ci bopum lamu al amadina ko waw waw aywa عند كم حرف من الحروف الهجائيه يجب اظهارها تي ين حرف نوي تي ين حرف لا سنه اظهار الغوغ تي حروف الهجائيه ين حرف لا ني فلتول موم الغوغي الو تعريف ين حرف لي فلتول با تخ موم ما سنكو اظهار من لا سنكو اظهار سو داجيك بن تي فكي حرف يي اك نينت ñele ko moone xaraf abjadé yi da melni ñaar fuk la ñok juroom ñet kon légui al dana ci jël fuk ñent kon mom xaj bi la jël ñu ko waaw yow ku yewu nga ma sha Allah al su duggé ci al hamzatu al duggu ci al hamzatu waaw duggal ci ma dégg al abu rek jeexna al duggu ci ba al baytu البابو ال دغو تي رين رين لغي من غني الغني الغني تي تو يالا هو الغني الحاء الحكيم الجيم الجنه الكاف الكفر الواو الوتر الوتر الخاء الخوف الفاء الفلك العين العلم القاف القارعة الياء اليوم الميم الملك الهاء الهاء يعني الهدى ولا الهاكم كون انديلنا لا فك حرف يغنت وين وتينا انديلنا لا تي مثال tadu te tere bi andi ci momit ay am sele bopam al yoy yep dagn koy izhar al ngay wax mu set mu leer wa hiya harf yi di fuk ak ñent di atem di idgham sa yu dajé fuk ben ci fuk harf yi ak ñent wa hiya harf yoy wa hiya harf yoy ma la doon wax legi majmu'atun ñi ngi ko dajalé fi hadhihi al kalimat ñienti kelima yi ibri hajjaka wa khaf aqima man na baña am firi sax waye mu don lu melne kelima arabiyya bo xamanteni bi dang koy teunké fukki haraf ak ñent wañil nga xol alif ba ghayn ha jim kaf waw kha fa ayn qaf mim wala ya mim ibri hajjaka wa khaf aqima soxle sul firimi dontele bu ko beugona firi ibri limi tek moy woutal ibri moy woutal hajjaka man na tek sak ak wala sak djublu fa nga djem al hajj lughatan moy al qasd djublu rek bone dhahaba al rajul wa huwa yahujju al masjid wala yahujju al suq moy waja def na djublu biko al qur'an defaniko nak djublu ci aji makka djublu makka ci lañ ko baye fi ne al hajj rek nga defeni makka ak dem makka tax ñu wax waya da nga deg ci ndium te yenn yi dal al wahabiyun ñu ni fulan min al awliya'i wa qabruhu mahjujun diw ci awliya yi la bok ab armelam des koy djublu diko ziar ñaan deng na aji lañ ko tudde aji dedet gis nga tayam mama
yi fi di tim na nga xamni fo deg ak tayammum li ngay japp moy tek sa loxo ci souf pour tim tayammum moy jëm na batay ila ayna tatayammum ana atayammum ila al madrasati lugha arabiyya fasiha la mustaqbal lir da tollo na comme que al qur'an defaniko na tayammum diñu ci jangale tahara turabiyya buñ ko degete rek lolou moy islah shar'i la qur'ani ñu bayiko ci ma ngo khaf moy ragalal khaf aqima moy ku jigen ku munta am doom ku jasir soxla wuñ firi mi waye buñ ko don firi ma na tapalatu ba wax ci dara mun la wa khudil amsilata kay nañ nga jël exemple yi misali li kulli harfin min huruf al izhar al 14 ci wenn harafune ci huruf al izhar yi nga xamni dik na def ko ñent mu defal la ben jadwal bo xamni anawin la def ci kaw al adad li mu harafi la bëgg andil andina ko bu mi fuk ak ñent dal def huruf al izhar dal def al misal dal defat adad huruf al izhar al misal legi adad awwal al hamzatu al hamzatu moy hamza dugal ci al al awwalu ba al baqi ghin al ghina al ghani bo wax baxna ha al hajj jim al janna kaf al karim waw al wadud kha al khaliq fa al fattah ayn al alim qaf al qamar ya al-yawm mim al-mulk ha al-huda mu dal di leer kunila bima nusammi hadhihi al-lam al-waqi'ah qabla hadhihi al-ahruf lam gi dik jitu huruf yi nan lañu tudde lam gi nga tond ko ni ko nusammiha al-lam al-qamariyah اللام القمريه موي لان لام قمر خمر قمر موي لان موي وير بي لوتي يونام بندل قمرون غا دوجال سي ال جانغ بو دي جانغ دا القمر بيب تور ويب تور غا دوجال سي الف اك لام داف كو ال مون نانغو غا جانغ كو ال بو بابا تور وو اتي بي قمر دي جيل تي موي علم دنجكاي دنجكاي جانغ اظهار كو اتي بوبو لا wo di jël su ko defé harfo dañ koy bok min hurufil qamar min hurufil qamar ñun la kaf kaf mbok kaf ni min hurufil qamar wa luta nga hurufil qamar ni wutal wutur wo xamni kaf nek na ci ñëlbeen nga ngeeniko wutna kitabun mun la duggal ci al nga xol ngeeniko duggal na ko ci min la jangal ngeeni al kitabu mun la lam gi fessna wala fessul izhar nako wala izharoko ganeko izhar nako kay mun la lolou moy tekini kon kaf harf qamari lañ koy tuddé ci mustalah bi ganeko ah waw kay wax nga deug munila nusammiha al-lam al-qamariyya li anna lam al ndaxte lam gi nga xamni mo nek ci al idha waqa'at qabla ayi harfin min al-huruf al-14 bu ñewé jitu wenn harf bu mën ci doon ci harf yi di fuk ak ñent al mut al majmu'ati yi ñu dajalé fi kalimati ci baat yi te moy ibri hajjaka wa khafam aqima fayakun hukmuha al izhar bu baba aktaba izhar lay doon izhar gi kuko waral harf yi kuko mom lam gi لظهورها ظهور لام كلمه القمر نخ لام غي داي فيس داي لير ناني كوم ني لام غي نيك سي القمر دي ليري عند النطق بها مني نا كام واخال لا تي تحفا نان لاكو سيرين با جانغالي داني للام ال حالان قبل الحروف اولاهما اظهارها فالتعريف قبل 40 مع 10 خذ علمه من يبغي حجك وخف عقيمه للام اللام للام الحالان قبل الحروف للام الحالان قبل الحروف قبل الاحرف لي بند
waye boko qabla al ahrufi boko waxe day 10 te ci lugha al arabiyya nanguna naqlu al hamzati ila sakini qablaha bu ko defé hamza gi mom da fatha wat al sakinu qablaha moy algi algi mom lañuy dindi maskan mo ci fele djel mask ak hamza gi teko fi ngani oliy kon nga ahruf al ahruf oliy kon nga al ahruf ngani al ahruf al ahruf al ahruf lilami al halani qabla al ahrufi ulahuma izharuha fal ta'rifi qabla arba'in nga def qabla arba'in alif gi kat hamzatul qat'i la waye nak daruratu shi'ri mo lay may wax qabla arba'in bo xor qabla arba'in ma 'ashratin way widay 10 waye so ne qabla arba'in ma 'ashratin khudh 'ilmahu min ibghi hajjaka wa khaf 'aqima mun la nak tamrinatun lilami al mudharati ma ngi lay andil ay jiem ci lamu al guñu izhar ba pare won la nuñ koy reglé hal qala ta'ala القارعه ما القارعه دلو اذا زلزلت الارض زلزالها نينكاي فريم فانتي كلمه القارعه في الموضعين باتب القارعه تي نياري برب يوي القارعه ديك ما القارعه فيها لام قمريه دا تي دوب موي الغي لوتخ من قمريه موي قاف دا تي اسس حكمها الاظهار ab atem moy dañuy fessel algi li wuqu'i alqaf ba'daha ndax qaf da ja ses li anna alqaf min huruf alizhar alqaf da bok ci huruf alizhar bu nekké ci atep al buñ andi won fi rek nañ andi rek nun pour mo gëna gawa leer dañu am luñ wax nurun narun nurun legi duggal ci nurun duggal ci alif ak lam te jangou do wax ludul an nuru ana alif gak lam jangou ko de bind nga ko way jangou ko aha kon kay affaire bi gën na ma leer an nuru man ñu wax ma wax ñu jox ma al qari'a mani al qari'a mani wa nuru mi mom de da melni dama ko ci idgham tigi jeulal ash-shamsu ci misal shamsu dugal ci al ngene ash-shamsu ni la xam nga ni lam bi jangoko ngi ko ci idgham legi qamarun duugal ci al nga ni al qamaru ni la xam nga dang ko izhar kon legi liñ don rekh le rekati nga ko ay bo bu ñaaral bi moy kalimatu al ard idha zulzilat al ard fofu lamun qamariyatun lam go xamni dañ koy jox atep qamar حكمها الإظهار أكتب موي فينيال كو لوقوع الهمزة بعدها نختب همزة تابتي غناو والهمزة من حروف الإظهار وقس على هذا لاجي سيتال في لول البينة العصر الإنسان الصبر خمناني مو اندي لاكو واي دا بغ نغا ييكني لاجي العاديات ak yu ci demé ngi ñu min la légui nak ak té ñaaral bi dama la koy jox rek ndax té même bu wax ji baré du jafé mukk al hukm athani li lam al ak té ñaaral bi ci lam al mi nga xamni ci tour lay dugg ngir jëlé ko ci nakira yobbu ko ci maarifa mom lañuy jang mu ni la arafna hukma lam sakinati al muzharati xamna akteb lam go xamni da mas nek teñ izhar ko fama hukmu lam sakinati al mudghamati lan moy akteb lam gok mom da sukun way dañ ko li idgham munila lamu al lam gogi di dugg ci tur jele ko ci nakira yob ko ci maarifa yakunu hukmuha al idgham ab akteb dana nek tegalé ko idha waqa'a ba'daha harfun min al arba'ati ashara harfan bu ben ci fukki harf yek ñent ñewé ci gannaawam
te fuk ak ñent yoy moy al baqiyati min huruf al izhar moy yi dess wala al baqiyati ba'da huruf al izhar moy yi dess gannaaw bo dindé huruf al izhar huruf yoy di fuk ak ñent moy at ta'u wath-tha'u was-sadu war-ra'u wat-ta'u wad-dadu والذال والنون والدال والسين والظاء والزاي والشين من فك نين واللام من فك نين موني مومن تنكل نالاكو فوكو مانا جيكو وهي مجموعه في اوائل كلمات هذا البيت مومي اب بيت نغي ني بو خامني كلمه بو تي ني حرف بو تي نيك ميغي بوك تي فك حرف يي اك نين طب ثم صل رحما تفوز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم طب ثم صل رحما تفوز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم منغوك امول فيري ولا بولا نيخت بوكو بولا نفيري طب موي نيخال درك ثم صل رحما wala penga jokk bok tafuz boko defé da nga taxé dif za ni'am da nga tafok borom borom mi xewal da ngay tafok mom rek da ngay askan ci sa bop borom xewali da su adhann bayil ndort lu ñaaw zur sharifan lil karam ngir tera nga del ci ziaré ku tedd waye firi mi mom taxu ñu wona jokk muni wahiya وهي حرف يويلي فكنيانت تجمع من الحرف الاول حرف يويلي فكنيانت نيغي لين داجالي تي حرف وي نيك من كل كلمه من كلمات البيت كلمه بو جيل تي كلمات البيت ت كلمات دي بوكو وني دا مات فكنيانت ناخ تيب كلمه لا ثم كلمه لا فل كلمه لا rahiman kalima la tafuz kalima la boko topé day nek fukki kalima ñent kalima bu nek xara wa ca bob ba mi ngi bok ci al huruf al ash-shamsiyya mu leer mu ma nek di wër wër di wër wër lo munil nak wa khud al amsilata li kulli harfin min huruf al idgham fi al lam as-sakinah kay nga jël example yi nak harf par harf ci huruf yoy nga xam no huruf idgham aywa mu dal dile defalat jadwal al adad harf al idgham kalima al mithal aywa al adad harf al idgham kalima al mithal ta nga xamni kalima tib nga koy fek tib wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibatu lit tayyibina ma beggon nga beggon nga tek fi al khabisatu muno wax al khabisatu kan wax al khabisatu al tayyibatu kay munu ko wax bayileen ci xel aywa su ko defee bo ñewé ci sa mom nga xamni summa moko taxawal fele ci bayti ba ni'ma thawab ni'ma thawab mo ngok ni'ma thawab bude sad wa aqimus salata واقيموس منوه اقيموا الصلاه بودي را الرحمن الرحيم منوه الفولامغي دنجو ادغام سي حرف سي كانامم ريك سي بن سي حرف يدي فك نينت فاو دنجي ادغام دنجي دوجال لامغي بام جيختا تاك دارا دوتيا ديس دارا دوتيا ديس لوتيا بوك نون غوكاي توبي با نييو سي اوب بو سي bi nak dessena ma leer ala kulli hal taala mulana attaibuna attaibuna min mi xawna lendem tuti budé bad wala dallin budé zal adh-dhakirina allah budé nun annas budé dal ad-din budé sin as-sariqu was-sariqatu budé dha adh-dhahiru هو الاول والاخر والظاهر
budé zay az-zakata budé shin ash-shamsu budé lam al-layl mun la mango mun la nak bima nusammi hadhihi lam as-sakina al-waqi'ata qabla hadhihi al-ahruf lam gusukun gi ñew jitu harf yi lam gogu ñu koy tudde mu tontu len la nusammiha laman shamsiyatan lam shams rek lam shamsiyya comme nga xamanteni bi buñ bindon ash-shamsu daf ci al do meuna wax lulul ash te yi tamit meuna wax lulul at-tayyibatu as-sawabu as-salatu kon dañ koy yobbu ci xamar rek ndax te shamsu qamar ñaar ñu siiw lañ bu ko defé bepp bo ci xamni ni ñu jàng al-qamar lañ koy jàng lam gu ñu tok lam qamariyya bepp bo ci xamni dañ koy jàng comme ash-shamsu ñu tok lam gu shamsiyya li anna lama al ndax te lamu al idha waqa'at qabla hadhihi al-ahruf al-arba'ata 'ashar bu ñewé ci gannaaw bu ñewé jitu ben harf ci harf yi di fukk ñent al-ma'khuzatu min awa'il al-kalimat fi al-bayt as-sabiq bil bayt as-sabiq harf yoy ñing ko jël ci ñël benu kalimat bayt bobu jall yakunu hukmuha al-idgham ab atab idgham lay doon li idghamha 'inda an-nutq biha ndax tegalé guñ koy tegalé jamono ji ñing koy tuddu ka idghamil lam min kalimati ash-shams comme ni ñuy tegalé lam gi nekk ci ash-shams nga xamni yépp yépp day and ak sadda al shamsiyya fawu sadda kay ses nang ko set ba setantal ko yépp non lay demé mun la nak ma kayfiyatu idghamha wa min koy tegalé yuhar mom leerna way ni ngui koy tegalé mun la kayfiyatu idghamha niske idghamé du dara ludul hiya an tuqlab al-lam harfan mithla al-harf alladhi ba'daha des di soppi lam gi bam don rek bamou nek harf wi nga xamni mo ci seuss taala nga def at-tilmiz lam nga soppi ko ta dal lam nga soppi ko da ad-din sin la ash-shajarat lam nga soppi ko rek harf yi nga xamni dal mo ñeek ci turwa nga xamni bi lam gi ñewé ci harfa wala tak lam gi dang koy soppi harf wa rek thumma yudghamu al-harf al-awwal fi ath-thani fayasiran harfan wahidan musaddadan bu ko defé dañuy mujjii al gi ak harf wi tak ci mom dañuy mujjii wen don wen harf wu ñu sand mun la nak dalil ba ni tuhfa thanihima idghamuha fi 40 wa 10 aydan ورمزها فعي طب ثم وصل رحما تفز ضفدع نعم دع سوء الظن زر شريفا للكرم ولا ملولة سمها قمرية ولا ملخرة سمها شمسية مني عتب نعر البي كلام أل موينغ إدغام كوتي فكي حرفا نينت كم نمالك وحوان ننكو إظهار تفكي حرفا نينت mandarga yi ngi ko wutal na pour man ko xamé fa'i fa'gi aw harf la waye gi fi'lu amr la ay kesse fi'lu amr la wa moy ëmbuna bi maana defnañ ci dara ya'i budé nit dina nit ki di amna lu mu xam mi ngi and ak wa'yom sax ngay deg wa ya'i bo ci dugalé ya'i bo ci muy mudari' am moy amna lu nek ci biram bi baxna amna lu mu xam bo ci dugale lam muy lam ya'i nga xamni lam gi day dag day hadaf mujga ndax de lolo non lay meuna jeusemo bo hadafe mujga muy lam ya'i ñun la dindi lam gi ak ya umbarah gi so dindi lam gi ak ya umbarah gi ay mo fi dess rigogu fi'lu amr la ايوا طيب ثم صل رحما تفز ضفدعا دع سوء الظن زر شريفا للكرم لولو موي بيت بيغا خامني فكي كلمه اك نينت لا كلمه بوني حرف بوتي نيك ميغي بوكو تي الحروف القمريه ولا ملولا لام غما لا نيكلون نيكونو جانغال سانك ني دنجو اظهار سميها قمريه لام غوغو بو لا لاجي نمتدو مو خال لام قمريه
wala ma lukhre lam gi mu la mujj jangal mom samiha shamsiyya kon nak ci kaw lolu nakunu qad wasalna ila nihayati hada ad-dars ala amal al-liqa'i bikum an qarib fi al-kitab nafsihi wa fi الدرس التالي وهو القسم الثاني من اللامات السواكن وهي لام الفعل نأتي إليكم إن شاء الله تعالى عن قريب ودمتم كما رمتم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.